buy gëm yàlla gëm bis penc jàpp ni yonente bi kenn yem naa ak moom daal ni waaye ak dégg la amut ndax yàlla moo wax ci alxuraan qul illahumma maalikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u ak dégg la amut ndax yàlla moo wax ni moomam nguur gi te moo ko jox ku ko neex di ko jële ci ku ko neex. Xuseyn kon ñu ngi ko rey ci bisu àjjuma ci bisu Ashura ci weeru muharram ci atum juróom benn fukk ak benn ci li gën a wér ci bërëb ñuy wax Karbala ci suufu Iraq mu am juróom fukki at ak juróom ñett mbaa lu ko jege. bàmmeelu Xuseyn nag liñ siiwal mooy mi ngi ci fa ñuy wax Mashhadu Ali ci dexu Karbala. wax nañu ni mashhad boobu ñu ngi ko tabax ci kaw bàmmeelu Xuseyn. Ibnu Jarir nag wax na ni béréb ba nga xamante ni fa lañ ko rey woon dafa ràpp ba kenn xamu ci dara. bopp bi it li gën a siiw mooy Ibnu Ziyad daf ko yónnee Saam ci Yazid Ibnu Muawiya waaye ginnaaw bi wuute nañ ci fan lañu denc bopp ba. Muhammad Ibnu Saad wax na ni Yazid dafa yónnee bopp ba ca naa'ibam ji nekkoon Madina muy Amr ibnu Saïd mu denc ko ca Baqiya ca wetu yaayam Fatima radiyallahu anhuma. kon loolu mooy qissab Xuseyn. wax nañu ne Xuseynu aj na ñaar fukki aj ak juróom dox ko ci tànkam daana julli ci guddi gi téeméeri rakka. kon loolu mooy qissab Xuseynu. la ca des incha allah dinañ seet la ca sës ci ay wax ak coow ñu jàllale ko gàttal ko foofu ba beneen ne li ci des nag mooy yawmu Ashura te mooy bis bii nga xam ni ci lañu rey Xuseynu li ci am ci ay ngëneel ndax bisu sant lañ ko war a jàpp wala bisu njàqare. ndax ci saxeexu Buxaari ak Muslim dañoo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina dafa fekk yahuud yi ñuy woor bisu Ashura mu laaj leen lu tax ñu di ko woor ñu ne ko bis bii day bis bi nga xam ne ci la yàlla musale yonente yàlla Muusa ci Firawna ñu di ko woor ngir sant ko. bu ni leen noo leen gën a yaay ci Muusa di ko woor jox ndigal jullit yi ñu di ko woor ñoom itam ñu jàppe ko bisu cant. kon yonente bi seen bisu cant boobu bi muy bisu cant Muusa ci solidarité ak ñoom jox ndigal jullit yi it ñu ànd ko ak ñoom. kon loolu moo tax ahlu sunna ñoom bisu mbégte lañu ko jàppe. Chia yi nag dañ ko jàppe ñoom bisu njàqare bisu naqar bisu jooy ngir lañu ci rey surtout yonente bi boobu. Sëriñ Tuubaa wax na ni wa asbatu ashyaa fiihi tunqalu an sayyidil anaami fal tastamilu. am na ay mbir yuñ ci tuxale ci yonente bi na ngeen koy jëfandikoo muy koor sawmun salaatun silatun wa xoslu. muy koor bëgg nañ ko ci woor bëgg nañ ko ci julli bëgg nañ ko ci jokk bokk bëgg nañ ko ci sangu bëgg nañ ko ci joxe ku ci sarxe bëgg nañ ko ci lewi ay weem bëgg nañ ko ci tusngalu bëgg nañ ko ci seeti ku wopp ak ziyaar ji borom xam-xam ak raay bopp jërim ak di ci jàng suratul Ixlaas junni yoon ak di ci yaatalal sag njaboot. wax nañu ni loolu doon fukki mbir ak ñaar. sangu ci wax nañu ni dafay tere tawat tusngalu ci mën na day dàq ngumba yaatal ci sag njaboot it dafay dolli wërsëg ci ndigal yi yàlla. kon Ashura angoog Karbala angoog insha allahu bu ñu ko suñu borom maye la ca sës ci ay xew-xew muy ñi nga xam ne dañoo taxawoon tuddee seen bopp ak tawaaboon wut kilifa ñu tuddee ko amir tawaabiin ñu jugoon di topp dereti Xuseynu danañ ko waajal yeneen waxtaan bala ca aju lépp ñu leeral ko ndéem soob na borom bi. di wax ni kon mbir maa ngoog mbir mu maa doon nag li ci ëpp solo mooy ñu am luñ ca dégg luñ ci jëkk dégg ci xew-xew bu Ashura bi ak woote bi nga xamante ni waa Kuufa woo nañu ko Xuseynu ba mu ñëw ba xew-xew bi am lépp war nañ cee jàngi dara surtout jamono bii nu toll nii ak jafe-jafe yu bari ak wuute yu bari ak wuute xalaat yi
ñu delluwaat ci ginnaaw rek ngir xam ni àdduna nii la masalan naka jekk te du jóg di mel nii. ñu xam it ni ña woo Xuseynu bañ koy woo seen intérêt bopp personnel moo tax ñu di ko woo. Ibnu Siyaad ba mu demee ba xam ni ñii bëgg njariñ képp a tax ñuy woo Xuseynu di ko jàppale mu jëkkanteeg Xuseynu defal leen njariñ loole ba tax ñu wël batiku dal ci kaw Xuseynu loolu ba tey luy dox la ci jamono bi ñu di ko dund ñuy ñaan yàlla mu defal na ak dégg ak topp dëgg la bëggoon naa ko jàngat njàng bi gudd sax waaye dama koy bàyyi ci loxo yi nit ñi koy dégg ñu jàngatal ko seen bopp di ñaan yàlla mu defal nu ak jariñu defal nu ak dégg defal nu ak waaru ci xibaar yu mel nii sunu sang boobu it mooy Xuseyn ibnu Ali di sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom yokk ay leeram te defal ko te sax defal na ko ndax martaba shahid dafa doon muy dee ci xare dafa doon loo xamante ni yombut ndax yonente bi alquran bi mu tuddee ni min nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa yi ci rek shahid day martaba bu kawe te suñu borom defal na ko ña nga xam ne ñoom la yàlla jaarale ci ñoom xëy boobu xam ne dafa am lu namm ci ñoom yal na yàlla def jullit yi ñu gën a tegu ci as-siraatal mustaqim bi nga xam ne moom la leen yonente bi bàyyee woon waaye nag xëccoo adduna ak daraja nag tasaaroo na lool ci jamono bi ñu toll te xëccoo alal ak daraja lépp lu mas a bon ci adduna rek xëccoo alal ak daraja moo ko fi andi yal na ñu yàlla defal ñu amul dégg yal na ñu yàlla defal ñu doon jullit ñu gëm ni ëllëg moo gën tey yal na ñu yàlla defal ñu doon ñoo xam ni kenn duñu mën a jënd ci alal kenn duñu mën a jënd ci daraja jërë ngeen jëf wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu